asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Wolof Fall TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm ci suñu juróom-ñetteelu numéro Wolof Tech bi nga xam ne ñu ngi ci daan ànd ak Serigne Cheikh Dieng mel na tey ngeen ci ànd ak Wolof Fall TV tey ñu leen di wan ci WhatsApp loo xam ne ñu bari dafay nekk seen WhatsApp te duñ ko bàyyi xel. mooy ñu bari dañoo jàpp ne yenn symbole yi rek ñoo am ci WhatsApp fekk na am na yeneen symbole yuy remplacer yi mooy li ñuy wax GIF ci suuf soo bësee ni day gis ay photo yu bari waaye yemu ci photo yi soo bëggee photo masalan koo xam ne dafay ree wala dafay ree nu ko français di waxee riir soo bindee riir daf lay indil photo ñu bari ñoo xam ne dañuy ree su ko defee ma def nii koy envoyé contact bi ma koy envoyé gis nga parce que sama wifi mi ngi ciy dox ay yax waaw gis nga photo bi envoyé naa ko kii photo la boo xam ne dafay wane symbole ci ree su fekkoon dama soxla photo boo xam day symboliser jooy may def ni def cry wala ma def pleurer cry anglais la day pleurer français gis nga da ngay gis photo yoo xam ne dafay wane ay nit yoo xam ne dañuy jooy hakaza ay symbole la ci jooy hakaza su defee ma envoyé kazalika photo boo bëgg rek photo boo bëgg rek da ngay ñëw nga wàcc fii nga bàcc fii ñuy recherché nga bind li nga bëgg mu andil la ko tey loolu lañ ñëwoon pour jàngale ko ci Wolof Tech wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di leen wax ngeen dem ci YouTube abonné ci seen chaîne YouTube bi di Wolof Fall TV.